salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna comme d'hab yaa ngi sa canal Family 221 TV ak sa bro le Sénégambien boys Mr Thiam comme d'hab gars yi tey ñu ñëw ci beneen chronique tey ñu ñëw ci beneen débat Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi astafurlah Fatoumata Ndiaye APR Macky Sall comme que léegi moom Sénégal léegi da nga langaamu ci benn bànqaas ba am tur rek nga bàyyi bànqaas bi jaay sa ngor dem xooli leneen wax dëgg yàlla Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bett nga ma trop ndax yaakaar moo ni que di nga jaay sa ngor pour ay oto je sais pas yeneen oto lañ la jox ak kër ak yeneen passeport diplomatique loolu la nit ñi wax liñ la jox même fekkate ne dëgg la sax pour man Fatoumata Ndiaye loolu jaru ko parce que da nga porté woon benn combat ànd ak benn mouvement ñu naan ko Fouta Tampi pour réclamer li nga xamante ni mooy un Fouta meilleur mooy Fouta ci anam bi gën mooy Fouta ci anam bi nga xamante ni fa la askan bi soxlaa seen bopp di gis seen bopp. Bref ñu koy un bon jour Fatoumata Ndiaye quitté na Fouta Tampi mu nekk benn déception boo xamante ni askanu Sénégal en majeure partie xaaruñu ko woon on l'attendait même pas c'est vraiment regrettable dans le champ politique sénégalais bref Fatoumata Ndiaye yow yaa ngi woon ci lancé bu baax sama jigéen yaa ngi woon ci lancé bu baax jaruloon nga jaay sa ngor jarul nga ngay won Sénégalais yi benn jikko ñàkk jom buñ ko mën a tuddee nga jégal ma dem nga ba am estime Sénégalais yi dem nga ba Sénégalais yi combat bi nga doon porte ak mouvement bii di Fouta Tampi dem nga ba Sénégalais yëpp sax ku si nekk dañ ci gis sa bopp ba dem ba sax ta ngay dox sa dinaa léegi Sénégal Tampi Kaolack Tampi Dakar Tampi Saint-Louis Tampi parce que Sénégal bu nekk région bu nekk yaa ngay gis sa bopp ci combat bi nga xamante ni mouvement bii di Fouta Tampi mu ngi ko doon mëne bref démb bi ma déggee monsieur Niass mu gën a dëkkal ni que génn nga vraiment déception bu mag laa am yow APR yow boo demoon beneen parti sax man à la rigueur quoi Fatoumata Ndiaye franchement parlant boo demoon beneen parti à la rigueur mais APR bi nga xamante ni amul loo doon yàq président Macky Sall bi nga xamante ni yow amul loo ko yàq amul loo ko waxul ba sax yow booy génn di wax sax Sénégal yi dañu yàkkamti nga génn parce que lépp loo mënti wax rek ñoom dañ ciy gis seen bopp biñ lay menacé Sénégal yëpp àndandoo rangé derrière toi parce que tu menais un combat noble ak mouvement bii di Fouta Tampi c'était un combat noble que tu menais léegi boo xëyee dem APR yow buñ la xëccee ba nga ñëw Idrissa Seck defoon nañ ko fi wala di ko xëcc ba mu ñëw politiquement parlant mu yàqu ko ñaata la Macky Sall xëcc politiquement parlant ils sont morts yow tey bu la waa APR rejeté tey mënatoo dellu Fouta Tampi yow tu penses que léegi am nga notoriété am nga tur boo génnee mouvement bii di Fouta Tampi parce que gars yi bu ñu leen naw Fouta Tampi moo taxoon ñu naw la gars yi bu ñu leen naw geste bu noble xeex bi nga xamante ni ba nga doon xeex ak mouvement bii di Fouta Tampi moo tax ñu si bëri naw la du coup boo génnee mouvement bi yow tu penses que certains Sénégalais vont te suivre ci lancé bi nga dugg ak parti bii di APR non vraiment c'est vraiment regrettable tey bu la waa APR bàyyee tey tu es foutu tey bu la waa APR bàyyee tu es foutu et puis sax ñoom mën nañ la chantage tey mën nga ñëw APR dugg biir APR commencé ànd ak ñoom ci seen combat sa waay ñu lay chantage parce que tu peux plus le reculer man gisuma lu ko fi jar Fatoumata Ndiaye bu dee poste député nga yóotu foofu noonu yow avec le mouvement Fouta Tampi sa waay Fatoumata mun nga doon député tey boo rangé wu woon ci ginnaaw opposition avec le mouvement ngeen àndandoo porter le combat Fatoumata Ndiaye suba mun nga am lépp ak lu la waa APR jox ak lu la waa APR dig ak lu la président Macky Sall defal jarul ngay jaay sa ngor jarul ngay won Sénégalais benn jikko ñàkk jom boo xamante ni taxul woon ñu naw la tey du alal moo war a tax nit jaay ngorom lii moo tax Sénégal boo waxee politique rek ñu ne la politiciens yëpp ay sàcckat lañ politiciens yëpp ay dóorkat lañ façon yi ñoo tax ñuy wax parce que da ngay porter benn combat avec le Sénégalais nga ànd ci nit ñi nga dem ba am benn notoriété dem ba am benn tour bi après c'est fini nga bàyyi loolu noonu dem ci leneen loo xamante ne yow xaaruñu la fa woon et puis lu ñuy wax te ñu naan politiciens yëpp ci benn sac lañ leen di boole en fin de compte parce que politiciens yi rek la ñuy gis ñuy def yenn doxalin ñu def yenn jëfin transhumance ci politiciens yi rek nga koy def mala yi sax transhumé tuñu mala yi sax transhumé nu may ñu asumanaak doomu aadama yi surtout nga nekk politicien ngir yàlla warasu nañ bàyyi di jaay suñu ngor nañu bàyyi yëfu ñàkk jom yi ñuy wan Sénégalais yi tout le temps mais nag bon
lii dafay gën a tax nit ñi gën a yeewu ci sur le champ politique yi dafay tax nit ñi gën a am benn gis-gis bu gën a neex ci ñenn ñooy dóorkat yi ak ñenn ñoo xamante ni peut-être dañuy profité ci yenn yi pour am tour ak ñenn ñoo xamante ni askan wee leen tax a jóg en tout cas gars yi en tout cas ñun suñu espoir ba léegi ñun ñu ngi koy porté ci président Ousmane Sonko ñun suñu espoir ba léegi ñu ngi koy porté ci président Ousmane Sonko en attendant de voir la suite des choses ce que ça donnera Sonko yan wee ngi sa kaw de yan bee ngi sa kaw président yan bee ngi sa kaw la jeunesse sénégalaise toute la population sénégalaise derrière toi pour mener combat bi nga xamante ni moom ngay mener pour un Sénégal meilleur en tout cas gars yi lu moo nekkoon vidéo bi tey ci sa canal famille 221 TV guys ak sa bro le Sénégambien boy su Mister Thiam comme d'hab la famille respect